di sant yalla bu baax ganaw bu ñu mayé ñu féké ko tal ko bu matal suñu yéene moy dem voter ji niñ ko sétlo nak fi ak ci benen centre bi ma ando nak soxna ci madame la première dame sénégalais yaangi génn ci dal ak ci sen téyefu bakan di dem woné sen tanif ci ñi nga xamantene ñom lañu bëgg ñu téewal leen ci pencum ndaw réew ni nak sénégalais yag nañ ko doxale ndax am nañu mat gi té yag nañu woné né sa élection joté ak lu ciow li bari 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 dinañ dem ci dal ci jamm dem woté ñi bi ndank sen kër ci ngone ci ñu joxé résultat bi bëtt sër ko né démat ci li nga nékkon moy ci ité lool motax bu ñu doon dugg ci campagne électorale bi ma doon waxtaan ak ñi nga xamantene ño nekk ci nguur gi ak ño nekk ci kujje gi te jitaay liste électorale wala ñu am fu ñu fété te diko fessel doon leen wo ñu nawlanté mayanté ciir te tamit xamna sénégal gi ñoko mom té liñ ci bëgg def ñu nekk ci kujje gi wala ci nekk wala ñu nekk ci nguur gi duñ ko mëna matal lu dul ne dañ koy def ci jamm ak ci dal ganaw buñu yalla mayé nak ñu am askan gu am dayu gu ñu am ci mat ak ci maturité démocratique xam lu mu bëgg té bëss bu joté mu fessel ko ci jamm acteur politique nak ño wara def ño wara gor gorlu ba nek ci niveau bi askan wi tollu lolu daf ñuy may buñuy dem campagne électorale ku nek nga dem ci jamm waxtaan ak askan gi ci jamm fessel sa programme askan gi deglu ñep bu bëss bu joté mo doxal num faral di doxale bëss bi tay nak bëss bu am solo la ci démocratie sénégalaise ndax fé nga xamantene fofu lañuy xëccio pour dem té muy yoon du xëccio ak ñaawo ñaawo du xëccio ak xiro du xëccio ak ngaayo waye non la wara dem ndax ku ne dafa yëkëti loxo ne dama bëgg té wala askan bi askan bi nak mom baat bi moy jox ku ko neex fofu liñ fay doxal dafa am solo solo so xamné tanef bi ni buñ ko defé fi juroom at yi di ñew bu soobé yalla lepp lo xamantene mo nara waccat ci askan wi ci ay luñuy waté ci charte yu tagu ci ñepp fofu lañ koy defé niñuy wato tamit ñi nga xamantene fal nañu leen amna juroom ñett wër ci gannaaw muy président de la république ak ñuma andal fofu lañ koy defé kon assemblée nationale bërepp gu am solo la ba buñ fa dé tan tanef gi warna tan doon tanef go xamantene gannaaw déglu programme la ganaw setlu ndax ay ndaw la ñoo xamantene buñu leen yonne duñu leen mëna woowat ñu delsu wat ñu remplacer leen tank jama ngi am te tank diir gi ñu leen appal matul kon limay ñaan ñi nga xamantene ñoo nekk di woté am fuñu fété ke ñu nekk ñoo xamantene woté rek lañu dem togat wala mu nekk ñoo xamantene fessel nañu fuñu bok ndax ay militant lañu wala ñu nekk ñoo ñu jita ay liste nañu andak dal li dess ci bëss bi ndax taru bëss bi mu commencé ñu mën ko égalé non dugé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko yalla may ñu matalé ko ak alhamdullahi rabbil alamin lool nak likoy maye moy ce game processus bi bari wul ciow ci xëccio ci digënt acteur yi ndax dañ ci fessel tedé ndiaxanaay lepp lu ci nit waron am ci ak jox nañ ko ko bamu mat nima ko digé won ni dinañ am ay élection yu régulière yu démocratique ak yu transparente matal nañ ko ba fiñu tollu ni li ci dess nak moy ku nekk respecte sa aq morom ba luy fassé ci urne yi ci mbagn gatché yi ñu xamné askanu sénégal li la tan té nuñ koy tané non nak gënaaw day wax né le peuple est souverain manam askanu momum baat bi kum ko jox ñu nangul ko ko non té xamné sénégal ben bopp la kenn mënu ko xarña wayé doxal li andi jam waréf la ci ku né nga nek ci kujje gi wala nga nek ci ñi nga xamantene ño jité rew mi and ak ñun wala ñu and ak ño xamantene ño nek ci liste majorité présidentielle bi ila bëggoon fassal ci kaddu di ñaanal sénégalais yépp ñu am bësuk jamm té yalla may ñu matal lepp lo xamantene yéena la ci yéena gu rafet ci bëss bi ba nuñ koy défé sa su nuñ ñu koy baké afrique té ñu am responsabilité générationnelle tamit perpétuer ko manam fassé wëyel ko
yalla may ñu matal ko inshallah rabbi té lool rek moy li ñuy sakku ci ñepp ño xamantene ay acteur lañu ci bëss bi muy bëssu bëss bu mag ci démocratie sénégalaise jërëjëf monsieur le président donc waaw acha merci beaucoup